vidéo bi may def tey nag yàlla def na yaakaar naa mën naa ne tey laa koy doog a def wala boog tey laa ko nar a commencé te du ma bàyyi muy maanaam dafa am loo xamante si nii ñun waa Touba dañoo naqari dañoo metti te dafa doon loo xam ne du wéy mel ni dafa am ñoo xam ne dañoo bëgg a jóg ngir tilimal liggéeyu sëriñ bi maanaam tilimal ko mooy ay murid ne ci dëkk bi di jommi di jaaxle di am lu leen metti ci am ndox. ñu ne dëkk boo xamante ni lu tolloog 30 nangam forage ma nga ca biir dëkk ba Mbàkke Bawol li muy rëy rëy benn forage lañ wax ne moo ko yor di ko doxal amuñu benn jafe-jafem ndox lu dul maanaam sax ñoom ñu ne xorom ndox mu xorom ak yooyu mais ñun buñ jotoon ci ndox mu saf sàpp xorom sax dañuy jël mais mel ni ànd ak loolu dafa am ñu jóg Touba yéen ñëpp yàgg ngeen a gis ñu dem ba ubbi ay wan fekk ñu dagg tooyi ay too ñu dagg ko maanaam xaw ma buuse ko fatt ko ba nga xam ne ndox mi du dem fii ndox mu du dem fa loolu nag du question que ne man sama jëmmi bopp maa ciy jóg di wax dinaa ci ànd ak ñoo xamante si nii dañ ci am xam-xam xam li ci lenn li ko waral li ci topp mooy duñ ci wax lenn loo xamante si nii amuñu ci preuve man tamit ku ma ko bëgg a wax loo du ma ko nangu mais sëñ bi Touba diggante ñetti at yi nii maanaam li leen am ndox wan ñàkk am ndox wan bu ñu nee biir Touba am na quartier yu fa nekk yoo xamante ni am na ñeenti at wala juróomi at di yanu seen paan yi di root am na ñoo xam ne bu ñu leen ko waxee duñ ko gëm am na loo xam ne nag comme ni ma ko waxee yàq liggéeyu sëriñ bi la na leen xam ne nag ñun ñii ne dañoo woote ne ay murid lañ yeneen nit yu jóg ne ay mbaam lañ bëgg a yàq nañ leen jàmmaarloog ñoom am na loo xam ne nag day bëgg a niru ak saytaane boo jógee bëgg a jàmmaarloog ñooñu leeral seen i tappale ñuy ne fii naan la amal yar ak loolu du amuk yar amuk yar bañ lor la loolu dafay ëmatut loolu moo taxawul gënu leen fee gëm kenn Serigne Touba gënu leen fee gën bëgg a doon kenn ab murid donte nag doonu ñuy murid mais moom lañ bëgg a doon mais dafa am loo xam ne maanaam dafa jaaduwut ci biir Touba 30 nangam forage sëñ bi ñu ne la maanaam jiw corniche Daara Jolof da nga koy jéggi dañuy rot biir corniche bi léegi dañuy rot boo demee ci wetu jumaa ji am na ñoo xamante ni am ndox amatuñ ko mais loolu fan la tegu ànd ak maanaam jiw sëñ bi yéen ñëpp ngeen teg seen bët yi ci maanaam ñu dagg ay too fatt ko ba nga xamante ni ndox mi dootul dem mais loolu ñi koy def nit ñi gis ko ba pare bëgg koo ba noonu te ku ci wax ñun da ngaa réew loolu du continuer wallaahi laasim ki ma ciy njëkk a àndal nag ci liggéey bi te du ci wax lu ko leerul mooy Ablaye Naar te ñun ñëpp nag yéen ñi nekk ci Touba ci mboolem réseaux sociaux yi xaw ma YouTube ak TikTok ak yooyu maanaam lii ku ko gis ba pare nopp ci am naa fekk nga te ku ci xam kenn ku man di doon te publier woo ko ba nit ñi xam ne kii ab yàqkat la maanaam li ngay def du dëgg du yoon parce que lii nit ñi ngi bëgg a sonn kenn gënuñoo doon ay murid wala boog kenn gënuñoo bëgg a doon murid kenn gënuñoo gëm Seexul Xadiim mais dafa am ñoo xam ne liggéeyu saytaane la ñuy liggéeyu saytaane nag mooy maanaam di yàq bëgg a yàq dëkk bi ba pare bu ñu waxee nga ne sëñ bi ngay liggéeyal loolu moo du kon ne te képp kuñ ci xam koo man di doon billaahi lazi laa ilaaha illaa huwa dañ la publier maam lii day bëgg a ëpp sëñ bi Touba buñ ne laa am na koñ yoo xam ne juróomi at ñi ngi root 30 nangam forage ne fa ay dëkk yu ndaw da ngay gis benn forage nekk fa ay dëkk yoo xam ne yu mag da ngay gis ñaari forage ne fa mais ba kañ